dafa naa tey la séntu bu njëkk. suba la séntu bu njëkk. am déet bu ñu ko fàtte nga yaa ngi. waaw ñu fas yéene dugg ci mois bi ñuy wax weeru muharram safar. bi ñuy wax weeru safar ñu koy wax ci ñun màggal événement yu am solo yu ci am yàlla yëkkati ci ay nitam bokk na ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké bokk na ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ndax guddi gi nii màggal te guddi ga 18e nuit boobu ci la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif juddu waaw 18 safar ci la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif juddu moo tax nitu yàlla yi taalibe yi ñoo xamul waaye nitu yàlla ñoom comprendre nañ duñu réeroo ci lenn waaw moo tax man ko ma invité ma dem ko ma invité wul ma dem non seulement sama kër papa nga fa Tiwaawan astaghfirullah Touba sama kër papa nga fa mais tamit woote bi ki ñu woo kilifa la du suñ sëriñ ñun ñëpp ñu di ko ndamoo ndax ba muy dem wax naa ko waxaat ko su ko neexoon du dem bu ne woon taalibe yi jaamaarloo nag tubaab yi nekk dóomu rek mais moom du dem waaye daf na xeexloo ma kenn xulooloo ma kenn yàllaa ma chargé mission damay dem te incha allah dinaa dellu si waat te noonu la demee ndax ku ànd ak yàlla yëreel téel la boppam bii dafa mel ni joxoon naa fi yoon bu xaw a niroog bii wala waaw boobu nan la demee woon nii comme noo koy liggéey waaw non nii noo koy wàcce comme ni ma ko bindee nii ñaata yoon nga koy liggéey ñaata yoon nga koy liggéey kii bi mooy non riyaada bi jërëjëf Diallo yow yaa ngi ci topp tuuti mais am na xëy na peut-être lu la xaw a réer boo jullee suba wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan 66 fois adadu zaati yaa razaq lim bi moo jàpp lii nga def ko 1664 suba tisbaar wa yarzuqu min haythu la yahtasib 66 yaa razaq 1687 moo jàpp lii wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh 66 yaa razaq 1144 inna Allaha balighun amruhu nga yem fa 66 yaa razaq 1296 kii ba jàpp min fidatin qaddaruha taqdira qad ja'alna li kulli shay'in qadaran 66 yaa razaq 1669 nga jàpp ko pendant une semaine di ma sëkk ci lii rek ngay nekk suba tisbaar takkusaan timis gee ba mu mat une semaine tànt naa ko ñaari yoon jàllul ñetteel bi moo jàll waaw def naa ko riyaada ñaari yoon day mel ni soit nga fàtte wala nga am lu jemp loo xam ne moment bi nga koy def day fekk waxtu bi jàll benn bi damaa julli tisbaar ba fàtte ba tàkkusaan ba timis ma doog a fàtte ko ne def ma bii def ma bii waaw taxawaay dëgg sinon di woon ko réussir te ku yàlla dimbali ba nga réussir ko moom leneen la ñuy wax waaye dootul alal waaw leneen la ñuy wax waaye dootul alal ndax lii fi yàlla wax rek nga ciy gis wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja yàlla nee na kenn du ma wekk man yàlla ba pare di am jafe-jafe mënut a nekk te lii tamit jullit dañ ca war a bàyyi xel seen bopp yow waxtu du la raw lu ci ëpp ca jàkk ja nga koy defee te des fois benn 100 francs du nekk sa poche doy na waar de yéeme na de wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan te makhrajan moom mooy lépp luy niroog problème yàlla dana ci dindi wa yarzuquhu dool ci nag dama koy wërsëgal loo xam ne moom kenn mënu ko takk wërsëg bu yaatoo yaatu boo xam ne kenn du ko mën a takk te yàlla ne la man képp ku wékku ci man doy naa la man yàlla sëkk ak loo mënti wékkoo ci man ndax man sama mbir du taxaw mbiru yàlla du taxaw kenn du ko bolak inna Allaha baalighun amruhu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara loo mënti gis lu ne nag yàlla def na ci ndogalam te day daw te kenn du ko baare nga jàpp lii suba tisbaar takkusaan timis gee ba mu mat 7 jours nga bàyyi riyaada bi nga ut billet 2000 francs
billet 2000 xaalis billet 2000 bu bula bi nu mu manti mel baax na waxuma bees nag nooy nu mu manti mel baax na nu nekk 2000 rek nga teg ko ci këyit bu weex natt ko ba mu tolloog 2000 nga dagg ko nga bind ci xaatim bi 2000 moom bu la defee nga jaay ko waaye da nga koy natt ci billet 2000 ba mu tolloo nga dagg ko def bind xaatim bi def sa aajo fii nga ut parfum bu ñuy wax silsilatul ahmar am na ci marché bi ca cher lool nag waaw moom ngay jënd soo ko jëndee nga jël këyit bii nga xooj ko ci parfum ba mu jàpp nga weer ko ba mu wow nga lem ko def sa poche wala sa kalpe bu la neexee yow avant ngay commencé riyaade bi mën nga def lii comme ça soo paree ci riyaade bi dañuy engagé lii léegi guddi gu ne nag yaa Allah ngay jël 7460 mooy boo wàccee aay yëpp loolu la lay jox moo nekk ci xaatim bi 7460 ba pare nga jël tasam bi moo leen jàpp tasam bi moo jàpp aay bi yëpp moo tax tasam fii lay génne li moo waral ñuy wax talsam dañuy jël aaya wala turu yàlla aaya sax lu ci ëpp aaya lay doon ñu tëgg ko mu nekk benn tur bi tuddee ko talsam waaw Sham ha za shin Sham za ha ra zi shin soo ko bëggee mbokk da nga koy dagg fii Sham ha za shin Sham zahara zi shin salaam ji doo ko mokkal nga def ko 66 nga jàng aay wa man yattaqillaaha ba mu jeex 66 ci lii ngay toog na guddi gu ne ci lii ngay toog guddi gu ne doo ko bàyyi boo xasee def riyaade bi moom ba mu pare ci lii ngay toog dootoo ko bàyyi ba keroog ngay sàngoo suuf ba ci doom joo jur ba ciy sët yàlla mën na dogal ci ñoom li di wax ak njàkk dëddu la li laa yóbbu mag ñi dañ ko daa yore suñu demee ba mu wóoree na léegi seen dund ngi waaj a jeex ñu xool ki nu wóolu ci doom yi jox la ko waaw maa ngi noonu lan ko daa joxe waaw am doom ju la déggal mu wóor na ne kii soo ko bàyyee ginnaaw dina ko fi rakkam ak magam ñu woo ko ci suuf jox ko mu gunge ko ba mu def riyaade ba mu mokk ñu bàyyi ko moom su góor gi demee kooku mooy toog yore kër gi foo manti nekk bu fekkoon yow kese la tundum ci àll bi nga liggéey lii balaa muy mat 2 mois 3 mois daa wax àll ba boo moytuwul dootoo fa am suuf soo dëkk dina la wuyu si ba nga sant yàlla ci doole alquraanu karim ndax alquraan na mel nii bëri na ñu bëri ñoo xam ne lii lan lay jox nëbb la lii wala bu lay jox le tamit xaatim bi kese lan lay jox waaye duñ la wax ñu koy liggéey kon daara ji bu leen yàlla mayee lii jar na sant yàlla bis ni ki tey laa wax ku fi amati problème mu xaalis yow la neex silsilatu ahmar am na ci marché bi boo demee ñu jaay la ko am na bu ñuy nat bu cher lool waaw bu cher lool bu cher sax defe naa ay jamono 5000 bi matul woon dara waaw parce que nag wax dëgg yàlla ci olof naan ku bëgg akara da ngay ñeme kaani waaw fi mu toll nii nit liggéey na 20 ans di liggéey ba 65 ans mu retraité te dencul 10 millions am de 1 million sax. waaw am na léegi yow bu la nee utal si surtout Ahmad bu 50 000 francs na la ko jaral ndax kii daf lay fay ma kii moom même ba retraité laa wax feeg yaa ngi dund boo defee riyaade ba pare toog fii sa guddi laa wax amatul looy ñàkk sa kër amatul bi ma ko góor gi jox daf na ma woon doom ma ne ko waaw ma ne ma xale nga waaye nag nit dafa war a am ñaari sirru ma ne ko ban ak ban mu ne ma sirru doole ak sirru ñaar ma ne ko sirru doole mooy ban mu ne ma boo nekk ci xale war a liggéey dama liggéey waaye gëstul turu yàlla boo xam ne bis boo màggatee ba mu dul liggéey nga toog ci ndax ci la say waa kër mën a respecté mais dem ba nekk mag amaana li nga war a def ci kër gi defoo ko boo soxlaa njaboot gi di nga woote ba bëgg a dee pour ñu wuyu la problème la façon tànqam lu bu leen nan la ko tànqam mais bu leen wóoree ne koo ci woo yónni ko bu ñëwee mu am 100 francs wala 200 toujours ñu ngi sewet boo xam dem di ko sax ñu ne la papa loo wax jamono toll foofu jamono toll foofu boo ko defee yow mi borom kër nga yor lu la wóor ne jar bu nga ko ba mu dox nga garde toog noppalu ci àdduna te xam ne moom wabtaxi fii ma ataka allahu daaral axira wala tansa nasibaka minat wa ahsin kama ahsana allah waaw kon nga xam ne yàlla dafa boole ñaar yëpp la waykat ba waxoon
dan naan àdduna amul solo mu ne déedéet àdduna am na solo ndax passeport aljana àdduna ko koy amee waaw ak xam na sax leen lam ci tegaat xamul la nag lan jullit fii rek nangam sàngam àdduna ko koy amee waaw kon àdduna am na solo dund gi am na solo le sëñ Mansour waxoon bien fii bien fële rabbana atina fi dunya xasanatan fi axirati xasanatan lii nag ku yàlla dogal dimbali la ba nga réussir ko yombul nag dama leen koy wax yombul de wallaay tant naa ko ñaari yoon bàyyi waaw am na ci jour boo xam ne sax li ma yëg sama yaram dama xam ne lii suru dëgg nga ci biir waaw suru dëgg nga ci biir parce que premièrement fii la la yàlla di ñu ko testé ak taqawaa bi ndax mi ngi ci yow yàlla nga koy testé ci ñun de taqawaa bi mi ngi ci ñun yàlla nga koy testé chaque jour ci ñun moom la doon wax ne boo dee seet yàlla ci jàkka yi doo ko gis déedéet kenn mënut a gis yàlla ci jàkk déedéet ku mës a gis yàlla ci jàkk amul. bu doon ñëw tey fu muy wàcc si imam ratib bi. man na sax bañ a wàcc ci imam. déedéet. dañuy faral di wax ne bu ñëw si imam ratib bi. déedéet dañ koy wax rek. du wàcc sa jumaa ja du wàcc sa jàkka du wàcc jumaa ji du wàcc jàkka ji du wàcc ci imam bi. fu ñu koy xalaatee dafa du wàcc sax ci sëriñ bi déedéet xam nga fu yàlla lay wàcc déedéet. ci xol. ca ka ñàkk ba amul fond fanaan bay fanaan ci mbedd mi te di ko romb yow yor loo ko war mën a dimbalee ba mu jóge ci mbedd mi yàllaa ngi lay xaar foofu waaye fekk kooku mi ngi yàlla mi ngi yow mi koy romb ndax yor nga yàlla boo dimbalee kii foofu la yàlla di xaar nga dëkk ak sa dëkkandoo mu am problème loyer mu wóor na kii dañ koy génne te yow mën nga ko dimbalee donte ñaari weer mu door a li ci des yàllaa ngi lay xaar ba xam ndax di nga ko feeñu foofu la doo ko feeñu mais jàkka ji yàllaa ko moom ba pare imam bi yàllaa ko moom ba pare nu mu fiy tuti fa dara mu ngi lay xaar nag ci aw wàjji néew doole ji pour yow noo koy jàppale ci misaal mag ñi ci li ñuy nettali na waa ji dafa dee ñu dugal ko aljana lam fa am ci aljana li ci gën a tuuti rek toll na ne Sénégal li ci gën a tuuti ci aljana li mu am toll na ne Sénégal te sax ay jëfam ñëwagul mu ne waa lii lu ma ko may balaa bi ne ko am na bis ngay dox ci mbedd jënd pom di ko lekk ba mu des benn lanc benn waa ju wàññeeku xaw a doyee di ci gis-gis ne la may ma pom bi nga may ko gis nga benn log boobu nga ko may mu ne am mu ne ko moo la jural lépp waa ji ne nan ma delloo àdduna ma peese kilo pom voilà des fois du julli kese de du julli di woor du julli di woor salaay salaam nee na coono gi ngay sonn sa njaboot des fois sax mooy ëpp doole julli geeg woor gi yàlla nee na nga génn wala nga wàcc di ñëw sa kër jënd sarica donte say doom lan nga jënd sarica indi leen sarica moo ëpp doole foofu ci yàlla julli mu ko julli waaye nit ñi dañuy jàpp ne ku demul ci jàkka ji rek boo ko waaw demewul noonu de foofu yàlla xaaruñu fi parce que loolu mooy suñu devoir ci suuf mais li ci des nag la yàlla di xaar boo tax fii la lay njëkk a testé waaw xool bi ba xam lu ci nekk ndax nit mën na laa di soxla nga am ko ba pare defoo ko mu wóor na ne kii 1000 francs yi mu lay leb mi ngi sa poos wala 2000 mi ngi sa poos nga ne su ma ko lebee dama ko fay te seytaane koy def nga ne ko wax dëgg yàlla di moom boo teeloon a ñëw fekk yàlla xam na ne mi ngi sa poos wala boo jegee léegi am koo dugg jox ko 2000 même bu la ko fayul nga def ko ngir yàlla waaye nag Seydi Hadji Malick Sy na ngir yàlla moom ma xama gu rëy la boo dégg olof ne bàyyi naa la yàlla rek xamal ne sës na amatu ci pexe mu doog na la bàyyi naa la yàlla mais fekk mi ngi am pexe du la bàyyi ak yàlla mukk waaw kon bu la neexee comme weer baa ngi waaj a teru dimanche bii di ñëw incha allah bu la neexee nga commencé ko am na ñu ci yokk ne boo mënee bind aaye bi mais nag loolu nag mi ngi dépendre yow ñii nee nañ at yi nga am ñii na sa tur sa nombre de tur waaye xam naa ko ñu tuddi Cheikh moom yërëm naa ko waaw am na ñoo xam ne dañ koy bind seen adadu tur ba pare jël seen poids ni mu toll ñu saraxe ko ceeb wala dund ko dañuy dund maanaam aaya bi dañ koy bind seen tur ñoom seen nombre tur waaw xam naa ne ku ci mel ni ku ci gën a tuuti na waaye ku ci mel ni xasan sax gudd na waaye ku ci mel ni al amin waaw amin moom guddul moom bëriwul ku mel ni Lamine moom bëriwul waaw ku ci mel ni as 300 et quelque la waaw ku ci mel ne Amina ak yu mel noonu daal xam naa ne yooyu moom ay Malick 91 yooyu moom macha allah moom du doon problème soo ko mënul nga bindulu ko parce que dana bëgg nekk en connexion ak AE
parce que ñun ñëpp xam na ne tey fii ñu toog nii ku fi amul wifi doo connecté wu ku fi amul données mobile doo connecté wu waaw kon lii ma la ci connecté nga bind ko sa adadu tour nga seet sa poids ni mu toll nga saraxe ko ci ceeb ba jël ko riyaade une semaine boo jullee suba ba man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan 66 yaa razaq 1664 moo jàpp aaya bii tisbaar wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasibu 66 yaa razaq 1687 takkusaan wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuh 66 yaa razaq 1144 inna allaaha baalighun amruhu 66 yaa razaq 1296 qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadran 66 yaa razaq 1669 pendant une semaine nga jël lii jël billet 2000 boo amee bu bees baax na boo amee màgget baax na nga natt ko ci kayit bu weex ni billet bi toll noonu nga bind ci xaatim bi xooj ko ci parfum Siratu Ahmar ba mu wow nga lem ko def sa poche guddi gu ne nga liggéey ya Allah 7460 nga jàng tur bi Shin Sham Za Ha Ra Zi Shin soo ko bëggee moo ko da nga koy dagg Sham Haza Shin Sham Zahara Zi moo jàpp 7460 mooy valeur aaya bi nga def ko 66 jàng aaya bi 66 soo ko bàyyiwul moom macha allah rabbi moom sa kër moom ah kenn du la yàq kenn du la yàq yaa ngi ci yàlla def barke. da ngay jël këyit bu weex teg jël billet 2000 bi teg ci tracé ko mu tolloog billet 2000 bi nga teggi billet 2000 bi tagg li nga tracé bind ci xaatim bi leer na voilà maanaam da ngay mesurer 2000 bi ci billet bu weex nga dagg ko moomu nga doog cee dóor xaatim bi boo daggee pare nga tracé xaatim bi rek def fi aajo def fi maalan jazilan xaalis nga soxla def fi maalan jazilan ndax àdduna bi yëpp xaalis koy doxal def ci maalan jazilan nga xooj ko ci silsila weer ko moom nga def sa poos commencé liggéey lii leer na waa kay damay bañ a tardé wasalaamaaleykum wa rahmatullah baal ma càmmoñ